بسم الله الرحمن الرحيم أيها المستمعون الكرام في كل مكان نحييكم بتحية الإسلام تحية أهل الجنة على وحية السلام السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokk internet du Xeweul TV fépp fu waay mën a nekk moo xam Sénégal la wala bitim réew ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara bu baax a baax di am mbégte ak contentement bu baax ci dajawaat fii ci Xeweul TV ci seen émission bu mag boobu di islam ak jamonoy tey ñu ngi nuyu xalif général di Tidiane di ko ñaanal gudd fan ak wér di nuyu xalif général di Murid di ko ñaanal gudd fan ak wér tey nag dañuy waxtaanee sunu maam Sofiyatu Ñaŋ macha allah ma ànd ceeg sama mag bu baax bii di maam Tidiane Kébé maam Tidiane maa ngi lay nuyu di la ziar. maa ngi lay fay bu baax Sofiyatu di la ziar bu baax di nuyu say mbokk internet yëpp tabaarakallah ak képp kuy seetaan émission bi ak di safoo Xeweul TV. macha allah maam Tidiane tey ñuy waxtaanee maam Sofiyatu Ñaŋ. radiyallahu anha sama turandoo waaw. ñu ngi waxtaanee jigéen bu tedd. jigéen bu baax. koo xam ne référence la. ci àdduna bi. référence la pour bépp jigéen. koo xam ne bu ñu jàngatee histoire dina nekk li arab di wax feuille de route xaritu tarixa boo xam ne bépp jigéen bu koy suivre rek dina mën a nekk sa royuwaay nga xam ne liñ ci wax moom boo ko jëfandikoo di nga am jafe-jafe maanaam doo am jafe-jafe di nga am ngërmande di nga dund bu baax fii ak fële maanaam su ma waxee loolu mooy di nga dund ak di nga am sa njëgalu borom ndax di nga dund ko rafet ak sa diggante ak sa borom waaye sa diggante ak sa borom kërit di nga ko dund ba yàlla may la njaboot bu barkeel. macha allah maam Tidiane lan mooy jigéen. merci beaucoup Sofiyatu ci introduction muxaddima bi nga def mooy première question bi mooy kan mooy jigéen. ndax bu ñu wax maam Sofiyatu Ñaŋ radiyallahu anha jigéen la d'abord. te jigéen dafa am ahamiya bu ko islam jox maanaam importance bu ko diine l'islam jox. boo dee xool ci àdduna bi instant yi ñu ngi wax ay droits de la femme. ñu naan jigéen nangam ak nangam diin te islam boo dee xool gëdd bi. islam jox jigéen kenn joxu ko amul benn enzima boo xam ni ci àdduna bi boo xam ne amul benn amul yenn ci organisation yoo xam ne jox nañ loolu jigéen donc kon suñu wax jigéen d'abord bu ñu jëlee baat bi rek ci baatu wolof rek bu ñu nee dem ci wolof rek muy jigéen jigéen dañuy wax ni mooy gën mooy bon loolu ko wax jigéen c'est-à-dire que mooy li yàlla bind yëpp bi ci gën xeet bi ci gën mooy jigéen waxoon naa la si jamono yi passé ne yàlla moom jàng nañ ci alquran surtout ixlaas mooy qul huwallahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad yàlla moom amul kenn ku mbokkal nguuram mais dañu wax ni yàlla bu fekkoon am na associé koo xamante ni moom lay associé pour mission bi mu bind jox doomu aadama mën a dox dañuy wax ni jigéen la ko jox parce que jigéen mooy waajal doomu aadama muy ñëw léegi nag islam dafa jox jigéen parce que maa ngi doon bind ni laxad kaanat lil mar'ati muslima munzu fajril islam dawrun kabirun ila janibi shaqiqihal muslim islam ñu wax dès l'aube de l'islam islam bi mu sosoo rek yaa ngi dégg jigéen dafa mës a am foofu rôle bu mag ci wetu càmmiñam bi góor waxad ihtamma biha rasul sallallahu alayhi wa sallam munzu marhalatil ula min ad-da'wati islamiyya yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci commencement wu mission dafa teel a boole jigéen ci mbir mi musu koo delloo ginnaaw te dama lay wax benn yenn mbir gis nga Sofiyatu l'islam bu fekkente ni egsi na fii mu egsi ñu ngi wax góor ñi mais jigéen ñoo ci joué rôle bu am solo yaa na si jox ay exemple ñu def la ci ay misaal yi waree ne jigéen ñoom ñoo indi fii islam fi mu toll bu du woon teeg ñoom dina dina sooxe trop dangay wax ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam d'abord jigéen a ko jur loolu rek xam nga sag la parce que jigéen xam nga Sofiyatu dafay judd nekk doom après mu màgg nekk sœur benn état mu nekk sœur après mu nekk jabar épouse après mu nekk yaay kon gis nga maraaxil yooyu mooy étape yooyu mu jàll atuwaar yooyu ko yàlla di jaarale mooy wane ni kii am na lu mu doon képp ku ñu fiy tudd rek moom moo tax jigéen boobu la nag Sofiyatu islam bi mu ñëwee ba fii daf ci joué rôle mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam d'abord jigéen mooy way juróom kon am na cër beneen bi mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam ki ko njëkk a gëm ci mission bi ñu ko yónnee bi mu ñëwee tiit dugg ci kër Abu Talib bi nekkoon papam te moo ko yar dafa romb néegu Abu Talib romb néegu Aliyun ibn Abi Talib dugg ci néegu soxnaam Xadija jigéen a ko dalal maam Seydi Hadji Malick radiyallahu anhu wax na kon Xadijatun sakkanat Xadija moo ko dalal jigéen kon nga gis loolu jigéen moom moo njëkk a tuur deretam ci l'islam Sumayya moom moo njëkk a sacrifié boppam xam ne ni
suñ ko reyee tamit mu wóor ko ni islam dina avancé mu gëm ñu wedduloo ko mu bañ a rey ko ci mu ki njëkk a joxe bakkanam bu ñu laajee ki njëkk a tuur deretam pour islam avancé ki njëkk a joxe bakkanam jigéen la muy Sumayya yonent bi sallallahu alayhi wasallam keroog bi muy gàddaay di dem Madinatul Munawwar néegam bañ ko encercler ci néeg bi keroog moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam yàlla jox ko secret mu jàng suratu Yaasin ëf ko ñi ko encercler woon fukki góor ak ñaar ku nekk yor sa jaasi bëgg bu génnee ñu dóor ko mu faatu keroog ba mu jàngee loolu suratu Yaasin ëf ko ñoom dañu nelaw waaye mur bi pour mu jéggi ko mur bi dafa xawoon kawe parce que jigéen moo ñëw sëgg moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di teg tànk ay ci moom yéeg mur bi dem gis nga rôle boobu bi ñu nekkee ci gàddaay bi ci yoonu gàddaay bi moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam yaa ngi gis gàddaay diggante Makka ak Madinatul Munawwar yonent bi sallallahu alayhi wasallam def na ko 8 jours wa min samaniyati ayyamin jaaba ala tilkal masafat loolu la Maam Maodo radiyallahu anhu wax 8 jours yonent bi sallallahu alayhi wasallam ànd na ko Aboubacar mais 8 jours ci yoon Safiyatu di nga soxla lekk di nga soxla naan ki nga xamante ni moom moo doon fekk foofu di leen di togg ñam di ko jëlee Makka di ko indi foofu di leen jox ñuy lekk jigéen la woon muy Asma bint Abi Bakr doomu Seydina Aboubacar magu Seydina Aïcha la woon te kat li ci gën a yéeme mooy moment boobu dafa nekkoon jigéen bu wéru dafa ëmboon mi ngi ko mayoon ku ñëw Zubayru mu am ci doom ji mu ëmboon moom mi ngi tudd Abdoulaye ñu koy wax Abdoulaye ibnu Zubayr nga gis loolu bi ñu ñëwee Madinatul Munawwar gis nañ rôle bi nga xam ne jigéen ñi am nañ ko foofu bi mu génnee àdduna moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba ñu njëkk a dajale kaamil alquran parce que jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam kaamil comme ni ñu yor nii kaamil di ko jàng ni amul woon parce que boobu ay feuilles amul woon alquran bu wàccaan dañu daan bind ci ay xobu garab ay yaxu gëléem ay xobu tàndarma ci dañ ko doon bind mais bi ñu ko dajalee ba def ko benn mushaf bi ñu ko dajalee ba pare ki ñu ko dénkoon jigéen la muy Xafsatu doomu Seydina Omar ibn Xattaab ñu dox moo taxoon di wax ni jigéen yàlla daf ko mës a boole ci responsabilité yi nga xamante ni mi ngi koy jox yëpp défense bi nga xam ne ñu ngi ko doon défendre islam jigéen daf ci bokk moo tax yàlla ni li rijaali nasibun min maktasabu wala nisaa yi nasibun min maktasabna yàlla nee na góor lu mu def loolu lay am jigéen lu mu def moom lay am yàlla waxaat ci alquran ne fastajaaba lahum rabbuhum anni laa udi'a amala amilin min zakarin wa unsa yàlla nee na moo xam góor la moo xam jigéen la kenn ku ci nekk li nga def da ngay am fay kon ñu gis ni jigéen islam da ko jox responsable te bokkoon na ci professeurs yi gënoon a mag jigéen la Sayyidatuna Aïcha yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na saxaaba yi ne leen xuzu nisfa diinakum min hazihi al-xumayra su ngeen amee lu leen lënt maanaam bu ngeen amee lënt seen genn wàllu diine laaj leen ko ndaw su xeet si mu Sayyidatuna Aïcha mokkaloon na jàngale na 2210 xadis wala loolu 2200 tey di nga gis ay professeurs yoo xam te ne professeur xadis rek mais 2210 xadis ku ko jàngale maam moo doon ne faqihatun adda wardin xad rawat xabaran min baadi alfay xadisin wa hiya lam tas 2210 xadis mu jàngale ko kon nga gis ni jigéen dafa teel a am rôle mooy xeet bi nga xamante ni moom la yàlla jox responsabilité mu ëmb nit bu indi ko yar ko ba mu mën a nekk kut lay yàlla ci kaw suuf. léegi moom ban place la koy islam jox. islam place bi mu jox góor moom la jox jigéen wax naa ko léegi li rijaali nasibun min maktasabu wala nisaa nasibun min maktasabna bépp responsabilité boo xam ne góor am na ko rek jigéen am na ko ci lislaam lépp loo xam ne bu ko góor defee yàlla yool ko loolu yool bi nga xamante ni moom la ci di góor di am su ko jigéen defee bu toll noonu la nga xam la ci am ba pare nag moom jigéen mu ëppale parce que boo dee xool alquran téeméeri saar ak fukk ak ñeent ak ci benn saar rek la yàlla jël tuddee ko jigéen surtout nisaa moo am surtout rijaal amul surtout nisaa moo am donc kon foofu yàlla jox na ko cër ba pare fekkoon ko islam bi mu ñëwee daf ko fekkoon ñu maanaam ñu delloo ko ginnaaw maanaam jigéen su feetu bu miraas amaan jigéen bu way juram faatuwaat bu ñëwaan daawul doon ba pare dañ koy doon moom dañ koy jël bu bokk ci cër yi xam nga arab yi bu jamono avant l'islam wa iza bushira ahaduhum bil unsa zalla wajhuhu muswaddan wa huwa kazim bu nit amaan doom bu dee jigéen la nga gis bu ñëkkal kanam bi gas ko suul ko arab yi dañ naan rey seen doomi jigéen moo tax nga jàng alquran wa iza al maw'udatu su'ilat bi ayyi zanbin qutilat parce que defuñu dara mais li am solo ba am solo mooy l'islam ba ko fekk ñu néewal ko doole mu may ko doole mu fekk ko ñu delloo ko ginnaaw mu indi ko ci kanam mu fekkoon ko ñu xañ ko àqam mu ñëw jox ko ay àqam
mu fekkoon amul benn responsabilité mu jox ko ay responsabilité ci penc bi loolu tax ku tedd ki sallallahu alayhi wa sallam ne talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslima sàkku xam-xam farata la warugar la ci bépp jullit bu góor ak rawatina bu jigéen sax la ñu am donc moo tax islam nag su fetu bu ne ku góor ki na nga jàng ne ku jigéen ki jàngal donc bu ñu jàngee ba am seen i lijaasa wala ñu am seen xam-xam lépp loo xamante ni ku góor war na ko def rek jigéen war na koo mën a def ba pare ci kaw rek mu xam boppam mais nag jigéen amul xaajale ak seen moo tax ñu wax ni ginnaaw góor gu fa war a kullu rajulin azim imraa azima ginnaaw góor gu baax boo gis rek jigéen ju baax moo nekk ci ginnaaw moo tax ñi réussir ñëpp jigéen ju baax moo leen jàppale yàlla ñu yàlla fayal jigéen. macha allah Mame Tidiane am na solo trop waaye dañuy dugg ci thème bi. ki nga xam ne moom la ñuy waxtaanee tey muy Mame Sofiatou Niang. kan mooy Mame Sofiatou Niang. parce que tey jigéen ñu ci bari xamuñu nu ñu war a comporté woo xamuñu ñan ñooy suñuy idole ñan la ñu war a roy. kan mooy Mame Sofiatou Niang. waaw loolu lu am solo parce que dañuy wax ni nit ki société boo gis. bu ñu amul ay royuwaay rek dañuy dem jéggaani ba feneen. te ñun gis nañu ni suñu penc mi. ñu ngi tàmbali di fàtte suñu ay royuwaay. duñu leen joxati gëdd boobu. loolu moo waral ñu dem ci ñu am léegi li ñuy wax royuwaay yi. beneen royuwaay. ñu nga xam ne ñu ngi leen di jëlee ci tubaab yi ak ñeneen ñoo xam ne kenn xamu leen. dañuy indil ay valeur ak ay jikko yoo xam ne xamuñu ko woon suñu maam yi xamuñu ko. te dama dem ba léegi ñun boo ñu dee xool. dañuy wax crise culturelle. maanaam azma saxaafiya nga xam ne crise la boo xamante ni bu amee ci xasee ba góom la bu loo xam bu laalee penc rek moo raw sax Covid 19. ndax Covid 19 ñu bu dalee nit yàlla ni ngi dogal ñu ngi koy faj am ñuy wér. te am nañ jamono ragal nañ jamono dina jeex yàlla na jeex léegi. mais gis nga feebaru ñàkk royuwaay. penc mu mu dal wér dootul wérati te penc moom day dellu ginnaaw. moo tax nag ñu war a xam suñu maam yi ak suñu royuwaay daf ci am solo tey ñun jël ci jigéen bu tedd muy Mame Sofiatou Niang radiyallahu anha bala may ñëw ci kan mooy Mame Sofiatou Niang d'abord damay wax ci tur bi Sofiatou mooy lan xam naa Sofiatou kooku yow après da may fay Sofiatou parce que baat bi xam nga tur dafa am solo ci nit Sofia gis nga moo tax islam ni booy tuddee sa doom tur da nga koy tuddee tur wu rafet waaye bul yam rek ci tuddee ko tur bu rafet rek yem ci mooy tur boobu après da nga koy jàngal da nga koy wax tur bi lan lay firi lan mooy jàngal parce que tur mashru' la maanaam tur projet la projet wu dund la gis nga xale bi turam boo ko dee firi day dox ci li tur bi di firi di ko dox di ko jëfee bu màggee day nekk nit ku xam nga doon naa ko junj ci émission yi passé bi ñuy wax ci tarbiya ci tur bu rafet ba ma indil la ay exemple Seydina Hassan bu ñu delluwaatee ci émission yi passé dañ ko fa gis waaye gis nga tur dafa baax ci doomu aadama tey dañuy gis koo xamante ne day tudd Sofiatou ñu naan la Sofia Fisa xam nga ñu dagg tur bi Fatima naan Tima te loolu baaxul bi sal ismul fusuuq ba'dal iman changer sa tur daf ko tur boo xam ne baaxul kooku yàlla daf ko aaye donc li nga xamante ne nag moom la islam santaane mooy waajur yi boo tuddee sa doom tur ba pare da nga koy wax lu tur bi di fii donc bala may ñëw ci suñu maam ju tedd jooju ba noppi damay wax tur bi Sofiatou nga xam ne képp ku tudd Sophie da ngay xam ne sa tur lii la làmb kon lii nga war a def di nga am loo xam da nga koy moytandiku ndax sa tur nga def dara ñu ne yow Sophie nga tudd koy Sofiatou nga tudd koy def lii loolu jaaduwul ci yow moo tax waajur bu nekk war na firil doom lu Sofiatou bu dee maanaam ci arab mooy al muxtaaratu xam nga la mooy bu lépp dajee la ci gën a jekk gën caa rafet ba ñu tànn ko loolu ñu tànn loolu mooy Safia amul benn tâche kon ki tudd Sofiatou war na fexe ba du am benn tâche ci benn jikko dégg nga day firi tamit Sofiatou day firi an naqiyatu mooy ku mucc ci ayib koo xamante ni tey jii mënuñu laa tuumaan ci dara mënuñoo wax ni yaa fi lekk alalu jàmbur mënuñoo wax ni yaa fi ànd ak ay ba nga nekkee xale kat téyewu woon sa bopp yàlla ci yàlla musal li nga wax ne téyewu woon sërëm yu mel noonu yoo ni kon ki nga xamante ni Sofiatou la tudd donc dafa war a fexe bu génnee ci penc mi fépp fu mu nekk ci ay moromam rek moom mu fexe ba day xuus li naan xuus nga ci géeju deret génn taqoo maanaam dangay fexe ba lu jamono jaxasoo nga set nga nakki moo nekk koo xam ne tey nekk naqiya day nekk te Sofiatou day firi alxaalisatu min kulli ayib ba tey rek mooy ku mucc ci bépp ayib koo xamante ni gis nga moom làmboo ak li ma wax léegi rek mooy xamuñu ko ci ñàkk kersa xamuñu ko ci ñàkk respecté ay waajuram xamuñu ko ci ñàkk respecté ay magam xamuñu ko ci ñàkk kersa comme ni ñoo surtout kersa ku bëri kersa la loolu mooy bu gis nga Sofiatou day firi tamit an naxlatu
al kasiratu tamr gis nga garabu tàndarma xam nga tàndarma ñu jullit yëpp mooy suñu garab bi nga xam ne mooy parce que li tax ma ni mooy suñu garab bi gën a màgg mooy bu ñu wooree ba ngoon moom la ñuy dog tàndarma nag garabu tàndarma bi nga xamante ni dafa màgg ba pare daal di jebbi bëri ay doom bëri meññeent ba ñëpp soxla ko ñëpp kasiru samra ba ñëpp soxla ko kooku mooy garab boobu la ñu woowee safiya mooy bu sell kon nga sa jigéen da ngaa war a nekk koo xamante ni da ngaa war a bëri ay njëriñ ku ànd ak yow rek jariñu safiya loolu na nekk macha allah ak safiyatu min al-ghanaim parce que même bu dee sax ci bàyyi ma yi mooy jur gi biñ ci tudde safiya moom mooy hiya ma yaxtaaruhu al-xaa'it li nafsi mooy ki nga xamante ni moo leen di sàmm gëleen gëm ci gën a bëgg wala gàtt gëm ci gën a bëggal boppam ndax set ga ndax rafetaay ba ndax suur ga ndax dal ga boobu la ñu tuddee safiya maanaam safiyatu li muy firi mooy fu nit ñi nekk nga gën faa sell gën faa yiw donc ñu tudd safiya donc ñoom naa ñëw li ñu xale yi naan yéen a yor mbir mi la waaw kon safiyatu dafa am solo waaw kon pour jëtanteeg waxtu bi voilà tur bi loolu safiyatu moo leen bu ñu ñëwee nag maam safiyatu ñang radiyallahu anha jigéen la boo xamante ni jigéen bu yiw la woon naqiya mu jigéen bu yiw la woon tayyiba ku teey la woon jigéen la woon boo xamante ni ku jàmbaare woon jigéen la woon boo xam ne ku yiw la woon jigéen la woon boo xam ne yaayu daara la waaye moom Safiyatu Ñaŋ radiyallahu anha yàlla nga ko boole woon nitu yàlla bu ñu ooyee maam Cheikh Seydil Hadji Malick Sy radiyallahu anhu mais nag ñoom ñaar ay mbokk lañ ay cousin ak cousine lañ ndax kenn ku nekk ci ñoom ñaar sa doom tey jii maam Maodo ay doomam yi nga xam ne maam Safiyatu moo leen jur ni mu nekkee seen waajur wu góor noonu la nekkee seen nijaay moom Safiyatu Ñaŋ ni mu nekkee seen waajur wu jigéen noonu la nekkee seen bàjjen yow waykat bi naan yaay bàjjen nijaay bàyyi loolu moo nekkoon dig parce que maam Maram Mbàkke moom moo jur Amadou Farimata ak Thierno Farimata Amadou Farimata jur Mati Mbàkke Mati Mbàkke jur maam Ousmane jur maam Maodo radiyallahu anhu Thierno Farimata jur Xari Mbàkke Xari Mbàkke jur ku ñu wax Ngañ Xari Mbàkke Ngañ Xari Mbàkke jur Safiyatu Ñaŋ kon gis nga ñoom ñaar ay doomu ay cousin yàlla daal leen boole gi nag am na ay wax yoo xam ne amoon nañ ko parce que jolof yi maam Maodo ñoom xam nga maam Maodo radiyallahu anhu bi mu ci dinañ gën a ñëw sax leeral jamono bi nga xamante ni jolof yi xam nga dañu di maam Maodo di jël maam Safiyatu dafa am si ñoo xamante ni du moo sax jolof mais dafa am ay nit yoo xam ne bëgguñu woon mu am ci njaboot ndax xam nga li xew am na ñoo xam ne dañoo def ay mbir ngir sax mu bañ cee am góor bëggoon nañ bañ cee am góor ndax xam nañ ni comme jolof foofu ca ceddo bu njëkkoon buur moo fa amoon loolu moo taxoon ñu bañ nag mu dem ci sëriñ si waa kër sëriñ si ñëw foofu su ko defee mën na tax ñu indi foofu diine léegi ñu ñaan yàlla mu bañ faa am góor léegi nag bi yàlla dogalee nag maam Safiyatu ñu ñëw ci maam Alaaji Maalik radiyallahu anhu mi ngi ko jël maam Maodo mi ngi ko jël en 1887 1887 la ko jël at la ci teg muy 1888 Cheikh Hadji Malick radiyallahu anhu dem aji Màkka bi mu demee aji Màkka moo tax ñoom maam Mansour maam Abdou ñoom ginnaaw bi maam Maodo jógee Màkka ci la ñu gane àdduna dégg nga bi mu ñëwee nag bi mu ñëwee dafa fekk rek maam Safiyatu Ñaŋ am doom mu tuddee ko soxna Faat Si soxna Faat Si ñu ngi ko boobu nag maam Maodo amoon na beneen soxna Faat Si mooy taawam kooku mi ngi ko tuddee Sayyidatuna Fatima radiyallahu anha mais soxna Faat Si bii nag mi ngi ko tuddee yaayam muy maam Faaw Addoore moom la ko tuddee dégg nga 1887 léegi nag yàlla dogal nag doom yi ci am yépp nag di ay jigéen daanaka amaat na ci ñeenti doom yoo xam ne jigéen mais nag comme jigéen bu sëyee ci kër sëriñ sëy bëgg na am doom bu góor te moom Safiyatu gis na ni ay doom yu jigéen rek la am gis nga bu doon nag suñu jamono ji jigéen ñi léegi da ngay dajale li nga am yëpp dem ci maamadi sëriñoo sëriñ weexal fii ñu nax la naan la saraxel keccaxal saraxel béy bu góor saraxel béy bu ñuul lekk sa xaalis mais dafa xam ni borom kër bi ko yàlla booleel nitu yàlla la borom ijaaba la borom xabul la mu dem ci Cheikh Hadji Malick rek la am gis ko soxlaam na ko man bu ma sañoon yàlla may ma am doom bu góor waaw ci la ko yàlla daal di jël daal di koy bool Maam Maodo daal di ko nag ñaan boobu nga soxla day am weexal parce que ñaan na Safiyatu day am weexal ñaan boo bëggee sa ñaan nangu day am weexal léegi xanaa awul Safiyatu nit dina weexal nit dina dem ci nit mu ñaanal la ñaan wax na lu mu ci jàng sax wariwul weexal bi nga ko weexal te gëm nga am ci ñaan bi mooy tax sa ñaan waaye nit defal la lu rëy te
ki weexaloo ko bokkul sax ram benn paa romb benn xale bu góor xale bi ne ko góor gi ñaanal ma damay tukkee ak yooyu damaa bëgg a tukki mu daay tàll rek waxul dara ëpp rek daal di dem parce que xam naa ne góor gi mi ngi soxla dépense amul xaalis mi ngi wëri dépense bi nga ko ñaanalee ba xale bi woon ko ginnaaw xale bi daal di lam poste bi daal di génne ñaari junni ni ko góor gi amul weexalul ñaan yi góor gi xool muy di mu ne ko waa kaay ma ñaanal la ñaari junni daal di jàngat boobu donc nga gis ni mag ñi dañoo amoon stratégie ba moom sa fitu ña kon d' abord ci lu tënk rek. loolu moo ngi naan 5 minutes sax moo. 5 minutes. waaw xam naa ni incha allah émission bi day continuer. waaw dina amaat suite. waaw incha allah kon ñu bàyyi la après bu amaat des questions ci 5 minutes wala ñu continuer. waaw d' accord continuer. voilà léegi nag bi mu ñëwee ci Mamadou radiyallahu anhu daal di koy diis soxla. ne ko man dama bëgg am doom bu góor ndax am na ay jigéen daanaka dafa am na ñeent. incha allah ci émission bii di ñëw. ñaa indi tur yeeg yëpp. ñi nga xam ne ñoom la njëkkoon a am ci jigéen ndax temps bi laay njëkkanteel. Mamadou ne ko ñaan gi day am weexal. indil ma weexal bi nag am na ay wuute yu ci nit ñi wax. ñii ne na ñetti yëkk la ko jox ñetti yëkku kuy. ñii ne ñetti nag. lu ci mën di am rek wuute mën na am mais lu ci mën di am mbir mi wér na. mooy wax ji wér na mu daal di indi ñetti yëkk kuy. jox ko dàq ñetti kuy ne ko ñetti yëkku kuy yi laa la jox hadiya. xam nga ñetti yëkku kuy boo ko doon jaay léegi dina mat ay millions ndax kuy léegi dafa cher. léegi maam Maodo daal di woo mag ñi ñu jox leen ay dog ñu def ay ñaan ngir yàlla may mam su fetu ñoom doom bu góor ñu def ñaan nga yàlla dogal ki nga xamante ni moom moo ñëwaat ginnaaw bi mooy Seydul Xawmi Cheikh Alhaaji Mouhamadul Mansour moo tax taawam bu góor moom mam su fetu ñaan mooy mam Alaaji Mansour Si Maalik ki ci toppaat mooy Cheybatul Hamdi borom bay jaabu ki nga xam ne Sénégal ba léegi ñëpp a ko bëgg ñëpp a moom ni ci sunu xol Cheikh Alhaaji Abdou Aziz Dabakh mu ñaareelu doom bi moom Abdou moom Sénégal moom boo nee maam Abdou rek tawa yow sax ngeen nekk yow sax ngeen nekk di naan borom nangam moom Abdou moom tabarkaal moom Abdou la yàlla ñaar tas si barke mu tegaat ci kan muy maam Habib Si di caatu Cheikh Alhaaji Malick ci cëru yàlla la ca mayam mu am waaye nëbbatu nag dégg fees del waaye laqatu rek xoolal ñetti góor yooyu rek la ko yàlla may moom sa fépp loo ciy jànge mooy ñetti kuy yooyu mu daaxoon yàlla may na ko ñetti kuy ci diine islam muy Cheikh Alhaaji Mouhamadul Mansour war xam sama papa bi ñu wax ci moom Mansour dañuy kazal Mansouru nasiru diini rabbi di suufi yu loolu ku jàng mbindam sa xel la mu ñëwaat ci mam Abdou Aziz Dabakh radiyallahu anhu mu ne xalifatu cheikhina Abdoul Aziz ne yàlla dundal ko abdoy adda yaqin sa xel benn yaa ngi dégg mu ñëwaat ci mam Habib daal di ni ba mahmudu shajiyati man arafna shajaatu habibu ma yàlla màggal ñetti góor yàlla yooyu la yàlla may moom su fetu ñu léegi nag naka la doon dundeek borom këram naka la doon yere ay njabootam naka la nekkoon jigéen boo xam ni ba àdduna du di fay turam ba jant bi di fay ni ko waa ji di waxe ba ni ko olof di waxe ba jant bi di fay maanaam fii àdduna baa ngi tukki kenn du fàtte moom su fetu ñu ay njabootam kenn du ko fàtte parce que maa jur ñii ma la wax rek kooku kenn du la fàtte naka la def ba am loolu ne toog rek am ko daf koo liggéey kon ku bëgg a am dara da ngay liggéey ku ci bëgg a xam dara émission bii di ñëw incha allah danañ ko eggal. macha allah Mame Tidiane am na solo trop lan ngay tëjee. waaw di la remercier ci invitation bi. parce que li privilège la ñu barkeelu ci yu mel nii. di sant waa Xéwal TV. waaye di ñaan yàlla mu def jàmm ci réew mi. def xéwal. waaye di ñaan yàlla nag képp kuy seetaan rek nga abonné. beneen bi ci des aussi mooy yàlla may ñu taas ñu ci barke. mag ñi nga xamante ni ñoom la ñu waxtaanee. Sénégal ay mag yu riche rek ñoo fa nekk. koo xamante ni kuñ ci waxtaanee adduna bi mën la jëriñ. donc nañu fexe rek bu ñu ko dégloo. buñ ne est-ce que kii moom su feetu ñu. man sama maam la man sa feetu sa maam la. sa turandoo la. ñi seetaan seen turandoo la wala gëm nañ maam Abdou. ñu ne est-ce que non non déedéet. loolu yomb na tam da ngay fexe ba li ñu wax nga jël ko mel ni kuy consommer sàqami ko. wanaasu ko ba mu jaxasoog say cër. benn cër yàlla boo ci dégg wala benn jikko rek. nga jéem koo def bu yàggee di nga doon sa fetu ñan buy dox. macha allah Mame Tidiane am nañ mbégte contentement baax ci toogaat ak yow fii ci Xéwal TV. wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.